bismillahi irrahmani irrahim maduhun li Cheikh Ibrahima Fall. ma dellu seeti taxamle feeti ki may woneeti abur rijaala ka gétti gor ya ta daane mbër ya ba mujje mbir ya. Cheikh Ibra Faala lamp bi leeral yoonu murid jël ndam ya tasooyul. Cheikh Ibra Faala murid bu mag ba sadiq bu mat ba mbër ma kamal ba. Cheikh Ibra Faala borom garaat ba ka teggi tur ba ka wone Bamba. Cheikh Ibra Faala ka wone aw yoon te aw ci aw yoon ba àgg niw yoon. Cheikh Ibra Faala àgg na àggal murid yu dëggal ka tax nu sellal. Cheikh Ibra Faala gar mi la gor la te góor la gar la ka taawu ndam la. Cheikh Ibra Faala ku rëy ka ay jëf daraam du ay kaf di dox ci am lef. Cheikh Ibra Faala kay lamp yoon wii tey buntu yoon wii te xàll yoon wii. Cheikh Ibra Faala borom ngëneel ya ka jiitu gaaya ba xuus ca pey ya. Cheikh Ibra Faala ka ëpp ñépp ak topp fopp te raw ci sopp lamp ba faala ka sopp Bamba te topp Bamba te wonn Bamba janir ba faala baayu murid yi buntu murid yi leeru murid yi. Cheikh Ibra Faala kawon murid yi buntu ngëneel yi xamle jëfin yi. Cheikh Ibra Faala huwal muridu huwal faridu wala yaxiidu xul lamp faala ka aw ci am ngir te dëkke kër kër ba laq ciy cër. Cheikh Ibra Faala ka yawu jar xam ba ne ar te jub ne nër siraaji faala xakim bu mag ba jantu ngëneel ba gawar bu mag ba. Cheikh Ibra Faala sopp ko war na topp ko war na xamle ko jot na ngir lamp faala jëfam jërëy na payam ga mat na cëram ba lëw na. Cheikh Ibra Faala sàkk na ay mbër yu mat yu rëy mbir tabaax la daa xar abur rijaala setal na ruuya te wulli xol ya te sol ca mbóot ya. moom lamp faala sun royukaay ba ka doon digal ba ci yoonu Bamba jant ba faala mbiram lu wér la ngiram ma ngir la te ngir mu jub la. mam lamp faala képp ko jàmbat walla nga diingat len ni mbiram kat sawara ñeel la. mote nga xat mu way wi te dëg mu te dellu yéemu ci lamp faala nde doo ko jeexal te doo ko xaajal tëj ko te ñaanal lamp ba faala. yal na boroomam ba yokki leeram te dolli koy ndam boroom jamaal la te yàlla nay may mamar mi koy way xéewale kiy may wa ngën ji maala te yàlla naddil yonen ba xéewal moog ñamu nekkal fa péyi yàlla. allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin wa sallim. ñu toll ci fanweeri bayt ak benn tagg ci Cheikh Ibrahima Fall. nu way ko ci guddig alxemis juróom benn fan ci weeru rajab 1442 hijriya dëppoog le 18 février 2021 miladiya. yàlla na sunu Boroom fayal Cheikh Ibrahima Fall te yokkal nu ay leeram te jariñu ci moom àddina ak àllaxira zahir ak batin ak Seexul Xadim. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.